Serigne Abdou maa ko laaj ni ko charisme lu muy firi papa mu ni tekk ba ci yàgg mun ma mooy koo xam ni loo ko bañ-bañ bu nee tëll di nga ko xool koo xam ni loo ko bañ-bañ bu àddoo di nga ko dëglu mu ni ñaar yooyu ke mu daje ci moom moo am charisme moom keroog noonu la ma ko firilee mais Serigne Cheikh Tidiane firee charisme mooy crainte révérentielle mooy xëy ba moom la wolof di wax tëy moo tax pour nga nekk un instituteur wala nga nekk un éducateur wala nga nekk un formateur yooyu munta ñàkk ci yow crainte révérentielle pour formateur sagacité pour instituteur sévérité pour éducateur nee na ñett yooyu yépp nag daje woon na ci Seydil Hadji Malick moo tax Cheikh Alhaaji Mansour Sy radiyallahu taala anhu daf ko laaj dafa xëy rek ni ko papa dama bëgg a jàngi ci naar yi ndax sama moroom yi ñu ngi commencé di jàngi Maodo ni ko bàyyi leen ñu jàngi te nga jàng ma Cheikh Alhaaji Mansour Sy radiyallahu taala anhu mooy papa yi suñu xalifa bu baax bii fi nekk li ma waxoon léegi boo bëggee doon sa sëriñ ne la sa sëriñ jàngal mais boo bëggee doon sa sëriñ rek jàngal sa sëriñ mais bi mu jàngee Maodo ba mokkal Maodo ñi jàngi woon ci naar yépp bi ñu ñëwee lu ñu xam Cheikh Alhaaji Mansour Sy xam na ko te Cheikh Alhaaji Mansour Sy xam na lu ñu xamul c'est le cas de Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum xëy na ni Serigne Babacar dama bëgg a dem ci naar yi jàngi Serigne Babacar ni ko waaw baax na 1 mois 2 mois 3 mois mu fàttali ko mu ne ko waaw baax na 1 mois 2 mois 3 mois Serigne Cheikh jël góor gi Moussa Niang ak góor gi Abdourahmane Gaye ak Serigne Alpha Thiombane pour ñu defal ko intervention ci Serigne Babacar Sy ñu ñëw ni ko ah Cheikh day noonu wax naa nee na dafa bëggoon nga bàyyi ko mu dem seeti naar yi mun leen woo leen ko mu ñëw toog ñu woolu Serigne Cheikh mu ñëw mu ni ko ah da nga saisir sa bàyyi pour nga jàngi mu ni ko waaw mun leen yaa ngi nii toog ñoo ngi nii toog maa ngi nii toog Cheikh mi na wax benn question ci xam-xamu àddina wala xam-xamu diine wala xam-xamu yàlla benn question bu ma laaj te tontuwuma ko mu takk valise am dem jàngi Serigne Cheikh ni ko kooku mënul nekk mu ne ko kon da ngaa bëgg a tuumal sama nga dem ci naar yi def fa benn at ñaari at ñetti at ñëw loo wax ñun la ci naar yi nga ko jàngale nga ko jànge koo bëgg a tuumal samaam waaye tey ji bu demoon ci naar yi mais loolooy am tey lu mu wax ñu ni ci naar yi la ko jëlee ah moo tax ñaari doomam yu baax yi mel ni ay béddew ci xam-xam fa tabaarakallaahu muy Cheikh Mouhamadul Mansour Sy Al Maktoum ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ñoom itam bëggoon na leen a yóbbu ñu jàngi mais soxna asukan borom yitteel moom it mu opposé ci ni ko duñu jàngi waaye ñoom itam bu leen naar yi jàngaloon kon tey du nekk satisfaction ci nun ñoo ngi nii ñoo raw ci réew mi raw ci àddina bi te naar jàngalu leen ñi ngi jàng ci seen ëttu maam moo tax da ko jàng ba nekk ko ba doon ko ba donn ko ba donale ko jàng ko lu tax afnaytu asbaabal xayaati dirasatan président wax na ko léegi waxul wilaayatan de dirasatan la wax damaa ñas ni ñépp kenn solu ma wa ballawtu kulla wasail irfan maarifa dugg ñoos diraasaat yi ak diraayaat yi ak laduniyaat yi ñetti xam-xam yi rekk am diraasaat yi moo nekk ci université yi fees dell ci téere yi moom la ustaas yi di waxe diraayaat yi moo des ci dënnu mag ñi mag moo fexe ba mu connecté ci xayb mu wax la lu la téere jàngalul laduniyaat yi nag c'est la logique supérieure buñ la ca branché moo lay may nga mën a jël contact avec les autres univers moo tax celui qui se base sur des bases apparentes est un grossier littéraire am na ñu wax littéraliste mais man d'accorduma littéraliste amul ci tubaab
celui qui se base sur les sens cachés est un intérioriste. Mais celui qui unit les deux, c'est un interprète parfait. C'est un interprète parfait. Mon Cheikh Ahmed Tidiane Sy. وبلوت كل وسائل العرفان ما منطق إلا ودون تعقل. ما منطق إلا ودون تعقل. مني دون كلوتا ما عبرة إلا ودون بيان. ما عبرة إلا ودون بيان. مني دون لك لوتا وبدائع تبقى على الأسبان. وبدائع تبقى على الأزمان. موتاخ مني جامونو دوما ويدي موك kon samay ndaw nañu góorgóorlu ba bu ñu weddi seen jamono loo teg afnaytu asbaabal hayaati dirasatan taxawal foofu Mat Diagne. J'ai consacré aux études avec tous les moyens nécessaires à la vie. وبلوت كل وسائل العرفان. Et j'ai expérimenté toutes les voies d'accès à la connaissance. وقد انتهى كل لحل واحد. ما منطق لا ca teg. ما منطق إلا ودون تعقل. Aucun syllogisme ne saurait être assez élaboré pour étourdir mon entendement. ما عبرة إلا ودون بيان. Aucun concept ne saurait être assez aérien pour mettre à rudes épreuves mes talents d'exégèse. فتزودت نفسي بكل بديعة. Mon esprit a fini d'apprivoiser les moindres secrets de la rhétorique. وبدائع تبقى على الأزمان. Et les échos de mon éloquence se retentiront à jamais. Baax na. moo tax xadara Seydi Hadji Malick ñaara ko composé xadara bi enseignement général la mais tarbiya bi philosophie la. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ma waxoon ni ma il faut faire très attention xadara bi ñett ko composé xaqiqa bi aada ji folklore bi. mu ni ma soo jëkkee ci aada ji folklore bi fowe la soo jëkkee ci folklore bi taalibe aada ngay doon ku jóg takk la ni fas roode la ba nga doyal ba doyal wàcce la. mu ni ma boo jëkkee ci xaqiqa bi nag ba yeboo nga tijji sa buntu te tëj sa bopp dootoo maneek ñu bari. surtout nag folklore boo xam ni dañ ko intellectualiser. baise mais ostentatoire, verre de boisson pétillant, cerveau robotisé par 3. cerveau yëpp robotisé nañ ko par la SAT, la net et la sel. la SAT satellite, la net internet, le sel cellulaire. cerveau robotisé léegi jeune booy dox boo seen muy dox cerveau robot la waaw fexe na ba adopté ko ci téléphone am moo koy commandé léegi. sentiment de fraternité mutilé ku lay tàppal mi ngi paaka ci gannaaw. générosité essentiellement bouffonne parce que médiatisée kuy jox nit mu naan sax léegi woo télévision yi. social dafa laaj publicité ah allazina yurauna wa yamnauna almaun. te léegi kuy daayira buy joxe ndékki sax woo télévision yi.
léegi ñu ne ci média yi di wax lay jox leen tabaski comme dañuy dëggale. moom rek la ñuy dégg pour bëgg ñu wax ko waaw pour bëgg ñu wax ko kooku mooy générosité essentiellement bouffonne parce que médiatisée, injustice canonisée, mensonge poétisé, racisme sacralisé, chantage systématisé afin que la logique soit étoffée. defe naa foofu baax na ci défi du savoir de nu dem ci défi de la citoyenneté te guddi na sax nag